asalaamaaleykum wa rahmatullah ngeen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokkum jullit mbokkum taalibe Sëriñ Bàlla Loo moo leen ne di leen siyaar di leen baalu àq te leen baal àq te ñaan yàlla boole ñu baal di dellu si ak yéen ci seen naafile weeru koor kon tey mooy guddig ñaareel gi guddig ñaareel gi nag dañoo wax ne ku ci julli juróom benn rakka bu ci ne faatiya ak inna axtaynaakal kawsar fukki yoon faatiha benn yoon inna axtaynaakal kawsara fukki yoon loolu nee nañ ko def des na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defee naafila gi te des na ko bindal tuyaabay junni aj mel ni ku aji woon Makka junni yoon ak junni umra ak yoolub ku saraxe junni dërëm mel na ne it ku seeti junni nit ñu feebar ñu wopp mu dem seeti leen te loolu tuyaaba ju rëy ci nekk ak ku gunge junni néew maanaam junni nit ñu faatu ñu di leen rob nga ànd ca rob ba te loolu itam tuyaaba ju rëy ci nekk ak ku jàng ab kaamil te des na ko bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at kon loolu lu rëy rëy la kon naafila ga ak noonu mooy ñaareelu guddi gi juróom benn rakka rek la da ngay julli ñaar sëlmal rakka bu ne faatiya ak inna ataynaakal fukki yoon loolu mooy naafila gi kon ñu ngi leen di siyaarewaat bu baax di leen jégglu te seen mbokk Sëriñ Bàlla Loo moo leen kon jottali di sàkku ci yéen ñaan asalaamaaleykum wa rahmatullah